salaamaaleykum daleen ak jàmm ci Xarala Academy mbokk yi seetaan Xarala Academy dañuy topp suñu formation Python en wolof tey suñu cours dañoo bëgg a ñëw ci variable partie 2 mooy naka la ñuy boolee ñaari variable ok ñu ubbi suñu éditeur de code ñu créer fi benn fichier tudde variable bu neexee code bi yëpp dinaa ko def ci net bi bu chapitre bi jeexee voilà tey ñu bëgg a wax concaténation en Python voilà naka la ñuy boolee ñaari variable imaginez léegi nga am variable par exemple nom égal xarala âge par exemple un an quoi nga bëgg boole ñaar yi naka ngay def léegi boo ñëwee fii nii nga def par exemple print nga def nom par exemple égal nga def ni plus mon nom voilà nga def plus âge nga def égal plus âge voilà ñu xool lu lay indi voilà léegi nga ubbi terminal fii nii nga def Python variable partie 2 voilà partie 2 en point py ok dafa indi gis nga dafa indi benn erreur mu ni can only concatenate str not int voilà mu ni mënul boole boo xamante ne entier maanaam numéro la dina ñëw si les types de données en Python ak lan mënu ko boole ak lan ak loo xamante ni tur la wala texte la léegi ñu ni non léegi mën nañ ñëw ñu def mon prénom ñu xool gal académie voilà léegi fi ñu defoon âge léegi dañ koy changer def fa mon prénom prénom ok ñu xool lu muy indi waaw use black int ok voilà nom égal xarala prénom égal académie boole nañ ñaari variable yi yëpp voilà léegi ndax li nga xamante ni moom lañ defoon maanaam bi ñu jëloon benn numéro fii nii daal koy boole ak benn texte demul ndax buñ ko multiplier même problème lay indi ñu xool ba xam par exemple mon nom égal xarala léegi ñu def loolu mon nom ñu def multiplier par exemple 5 c'est bon voilà ñu xool lu muy indi use pp ok voilà gis nga 1 2 3 4 5 dafa bind xarala 5 fois voilà mu ngi nii parce que multiplication ak ki yamul moom dafa jël texte bi rek multiplier ko par 5 kon noonu la ñuy boolee ñaari variable ci Python mooy da ngay jël suñu plus am na yeneen boole yoo xamante ni ñoo gën a avancé dinañ si ñëw ci cours yi nga xamante ni ñoom ñoo si topp jërëjëf ba beneen yoon ci beneen tutoriel